dafa rafet waaye xaw naa la cee rey. dëkk bi yëpp a koy coopéñ surtout bu ñu ko defee statut sax. commentaire yi ak bëri. non naa ma jantal nag ci photo yi daal di takk sama séeri. sama kap bi xam nga yaa ngi koy dindi. dama xam ne yéen moo la nekk moom benn li nga xamee yu mën a neexee du ma ko defalee. ah man nag yàlla daa dogal nitu karaw laa de. ma xam loolu ay mais bii moom nag moom dafa commencé fan nga wàññi. non man sama karaw yëpp du ma ëpp. xam nga ci dara samay karaw. yaa ngi fàttali ko ba ma koy écaayal des fois nga mees war a raw beneen. mooy loolu de. mais instant bi xam nga lu ma am envie. naan café Touba. café waaw. waaw nga defal ma café noir bu baax. waaw wilaay yow. su ma fàttali ko temps ma koy écaayal. sama xol bi daan doon na sedd. bilaay yow. waaye nag tey bari naa programme de tey bu ma naree dem seeti sama xarit sama grand frère Emma moom Moustapha war faa jugee dem ci mouvement Parcelles en marche bi non danaa tas tey moom damaa nar a tas tey bisu tas la. André. non. waaw mais booy. waaw maa ngi nii. booy yow nu mu demee nii yow kañ nga ñëw kañ nga bàyyi nii yegg si nii. bàyyi nañ ni ma soog a bàyyi nii. liberté provisoire wala définitivement maa bàyyi carrément dama demal. alhamdulilah rabbil alamin mais doomu yaay bul def lu la fay delloo jóge nga seen dëkk gina ñëw di liggéey luyee naa la sama boutique ci suuf yaa ngi liggéey takk nga jabar même pas 2 mois nga dugg ci ay xeex ak ay xale bañ jàpp la fii nii tëj la boobu ba léegi. mais yàlla rek ndoxul yàlla la mais garaawul c'est bon yàlla na ma si jàmm bi moom mooy loolu. c'est bon d'accord léegi bul def leneen lu la fay delloo toogal sa liggéey nga góorgóorlu jàpp sa ñàmb. incha allah loolu laa lay conseillé d'accord. daawoon naa bu baax. mais instant moom kontaan ma dara. lan moo la tax lan moo tax. sama jiw ji bu baax. sa jabar moom mi ngi fi mi ngi ci jàmm. mi ngi ci jàmm la doon gérer boutique bi ci jàmm di liggéey. boutique bi moo koy surveiller dox bàyyi xel non boutique bi mi ngi dox bu ko ubbi woon léegi macha allah problème kër gi ay fay amul benn problème baal naa ko luwaas géeg lépp ndax sa jëmm ji amul benn problème. yow da ngaa baax da ngaa baax. mais nag waaw d'accord mais li ma lay conseillé. waaw mooy nga jéem a lijjanti as tuut rek. nga jéem koo jël nga jàppale ko bu baax a baax même bu dee da ngay génn moom nga génn jël ko appartement ndax yelloo na ko. waaw man loolu laa bëgg baax la loolu laa bëgg quoi. waaw jeex ma na bëgg a génn jël appartement bi nekk fa. defal loolu. waaw defal loolu laa bëgg quoi moom Mariama. naam. Mariama Diallo ñëwal am nga gan kaay. Mariama dalaan na moom tamit. waaw bébé. maa ngi soog a yegsi. kontaan na trop. waaw bébé namm naa la de. nee na bàyyi nañ ko waxal alhamdulilahi rabbil alamin. nee na bàyyi nañ ko définitivement. maa ngi soog a nii ñëw nii bàyyi nañ alhamdulilah. ah mais ba jigal nga moom. non benn problème. ndogalu yàlla rek. Malick Diallo Mariama Diallo bàyyi na lépp jéggal na la. waaw jéggal na la. léegi nag loolu la ma doon wax léegi. waaw jéem koo def. loolu laay def loolu laa bëgg quoi. génn ñi ñu ànd ma jël appartement bu ñu nekk fa. loolu laa bëgg quoi. def nga loolu. waaw. jeex na tàkk. loolu laa bëgg léegi man. préparer say bagages. ngeen dem. waaw. xam nga préparé wu. waaw d'accord. waaw léegi waaw. toogal ma ni. sa valise bi. wala sa valise bi ah. mi ngi foofu waaw mën nga ko jël ko nga ranger ko ngeen kii. waaw waaw. Ya. Malick yaa ngi kii. Ya. Kau dah main apa? Main sama. waaw mais lii la la nii. Ya, papa main sama. lan. Main lan sa bopp. waaw bébé. yow doo waxuma la mu xale di waxtaan. waaw bébé mag ñi di waxtaan du ñu kii. waaw lii la la. demal foofu demal. ngay wax ay 100 francs. yow kii daal la. mais xam nga yaay nii sax. sama xarit bi di reer. mais booy maa fee méttiwul rek. nañ liggéey lii ba pare. non kii la. mooy suñu sama doomu xarit sama benn xarit bu dëkk fii moo ko jur waaye nag papaam la ma def kii yaayam dañoo bëgg xale yi bëgg ma bëggeel koo xamante ni jël ma def ma papa def kii yaayam. sama ya mau dorong. Kita ada mau lihat. lan mooy.
yow kan mooy sa yaay. ah wax nga dëgg yaayam kan mooy sa papa. bébé yow yaa jur kii. kii moo mën a nax ay mag kii sa tonton la. bébé yaa jur kii buy ma yow yaa jur kii. tonton kenn yow bébé kon yow li ma nekk ci jéem bi yëpp. non tonton man it mosul ko gëm. bu la laajee sa jabar boo ko wanee ginnaaw mu def fële. naka su noonu du ma ko gëm. laaj ko kuy sa papa. bébé yow tey nga may yow kan mooy sa papa yow. kan mooy sa papa. gis nga nee na fële wax lu fële. yow est-ce que ma si yow. tey laa nar a jël waat jël ba yow tey. tey xaaral ma yegg si yow tey laa leen def. bu ñu yóbbaale doomu jàmbur bi. da ngay daw yóbbaale doomu jàmbur bi. doomu jàmbur bi nga xam ne jogal laa. nee doomu jàmbur bi maa ngi de. nga ne kan moom doom. non. man ba may dem fee bàyyi ma fi benn doom bàyyi ma fi xale. non doom yi ñoom dañoo jékki-jékki rek ñëw. yow waxat waaye lu leen loolu. non man maa ngi ko doon laaj sax la dara doon bu daan ñëw visite day fanaanaale ak yooyu. man dama yow loolu xel mën na ko jàppee. gis moom ay doom xaw ma doom. loolu xel mën na ko jàpp. non non yow waxat ma loolu xel mën na ko jàpp. waru koo jàpp mooy waru ko mën a jàpp de ci yoon. non bu ñu waxante dëgg rek xel waru ko jàpp loolu. c'est que. waxal ak man. yaa ngi xale wala juróo leen. non man maa leen juróon. temps yi ñu juddoo. temps yi lan mooy temps juddoo yow yaa jur xale laa bëgg waaw wala déet laa bëgg xam. maa ngi judd. yow yaa jur xale ak ak. man ak Mariama. yow sama jabar ma nekk jël yow. nga nekk sama jabar nga jël. damaa foogoon dafa wéet. waaye luy loolu dinaa ko dafa wéet. yow ma nekk. non xale ñoo fi ñëw ñoom. kon yow man li ma nekk jël ba yëpp. nekk fa yow yaa ngi képp sama jabar yow. non kii wuñ de ñoom man laaj naa ko sax ndax yow bi nga nekkee jël moom da doon ñëw di fanaan si foofu. waaw sax mooy loolu naka laa nekkee jël ñëw di fanaan si. non moom yow ndax moom moo doon fanaan si. damaa jékki gis mu am ay doom. ma laaj ko mu ne ma doom yi samay doom lañu. waaye jëlaloo nekkaale sam seen papa xaw ma si woon dara. doom yi kan mooy yaay. moom man mooy yaay. kan mooy papa ji yow. papa ji. yow waxal man kan mooy papa ji. papa ji man juróon naa leen de temps yi juddoo man maa leen juróon. yow yaay papa ji. waaw maay papa ji waaw. mais man buñ judd temps yii maa leen juróon waaye yàgg na de. waaw lan mooy maa leen juróon waaye yàgg na luy loolu. waaw baal ma ko bu ma leen juróoti. waaw su meekul ba set. dañuy dawee. loolu su ma yem nekkul su meekul dindi lépp. ma dindi. lépp ngay dindi. man doom yi nekkuma seen papa de. dindi laaju ma la instant fan naa la doom. mais Omar tamit doon na fi ñëw. Omar tamit day doon ñëw di jënd. xale yi si yow lay ñëw ne papa. naan day jënd séddoo te day yàgg foofu. seen bi nag génn. ne seulement bi génn. seulement. day génn. dina lépp. bu ko jël yóbbu de. yow li léegi lan lay fàttali nii li nga def. li ma def nii. waaw. Mariama Diallo. Mariama Diallo. loolu moo bëgg a def. kaay.